Tafa dañ ko wara jox bagage sax matériel deug lañ ko wara nguur gi wara jox xam nga man suñu ne yi may xalaat dañ may ni bandi baax na bu fekkon legui dañ la ka kañ gi rew wala boole timit dañ koy gagné dañ koy gagné kan loolu la motax fi naal mom bu jaay be time jot rek wallahi n'importe air mo ngi ni wallahi chaque jour mo xol wax ñu dëgg la duñ may mer ñu ngi ni li la doon bañ chaque jour duñ may mer ñom sa xalaat suñu metti nañ leen jabar mu safa dafa kon te li lay bañ lima la wax man duñu fi ñew 2h, 3h, 4h, 5h. Jënd si bagage. Jënd si bagage. Dëgg la. Ma ne ko ñu baax ñi ñoo yàq ñu bon ñu bon ñi ñoo yàq ñu baaxi. Parce que on sait jamais dans la vie. Lii rek laa doon bañ. Wallahi. Lii man su ma fi nekku doon. Kan moo lay dimbale. Ñu koy rey. Ñu koy rey. Parce que moom kenn moo fi nekk. Te jam nañu ko yaram bi yëpp tàngal. Dëgg la. Yalla baax na. Yalla baax na. Xam naa li dal fi. Waaw moom la. Boo ko gaañ si. Boo ko gaañ si. Gisoo mbir bi kay. Li bal yi raxa ci doomal ma li dem ba Moustapha moom fekk ah bu doon Sénégal de billahi wallahi tallah dañ ko jox ngannaay ba mu doyal balak lépp dañ ko dañ ko soble wallahi loolu la ah bu doon Sénégal ngannaay lañ ko indil jox ko matériel bu doy bagage ak yëpp ah mooy boole ci nit buñ ko si bett mu ngi rek non waaw yàlla baax na yàlla baax na waaye Moustapha lii ñaan la itam demal lii lii koo def nit kay kenn déwul ci kër gi moom déw jabaram déwul billahi ñaan la wallahi li ñaan la. xam nga fayal bi kii ñii kay ñii bëgg leen ñii bëgg leen gisoon xam ne leen wallahi bëgg leen gisoon xam ne leen waaw ñii kay bëgg leen gisoon xam ne leen waaw yàlla baax na. Oh non, demuñ boutique ba rek kessam da yalla demuñ boutique ba kay. Demuñ boutique ba daj ko mënuñu ko daj. Dëgg la. Yalla. Ñu daj fi yépp mënuñu ñu ñaakal. Ay man boutique dëkk bi ñu journal bi yépp dañ ko mudd. Fekk suñu canard ak bu alay aram rek la mo fa def. Ñaari boutique rek mo dess di. Ñaari yépp dañ daj canard sam. Fu dëkk bi nekkon man bi yegul li man moma jaaxal sax. Yalla baax na. Waa kessam bi naan mu ngi woon fi moom itam mbaa afalewut kay waaw sant yàlla. Ah ñoom ñëpp a ngi sébbi déeg. Dëgg la. Waaye man li ma dimbali ñoom ñu xoo ñu. Dëgg la. Suñu xoo nañu si baax. Dëgg la. Parce que dégg nañ seen doom yi di jooy. Waaw. Ñoom ñu ne leen ay jigéen yëpp nekk. waaye kiw xam ne direct fu Moustapha nekk wallahi kii ku xam fii la. sukar. dañu jël sukar. wala ma xaari. ay jaay sukar dañu jël sukar. ñu bañ na ndëkk baax wallaahi nekkoon lu lii da nga xam dara oo si tam wanaa oo de boo.